sunu mag jëli ci Tivaouane Nene Mbaye Hadj Nene Mbaye yal na yàlla yërëm ko nee na dama dem rek Thiès ca réunion chambre de commerce mu tas nag timis jot nee na ñu ne ana ko jóge Tivaouane ma ni man ñu ni kon jiiteel nee na may itam wax dëgg yàlla ba bëgg wane sama bopp nde julli timis daanaka ay xulwaaki ay yeneen inaatay naakal mu ni ma yooyu lañ ciy jàng ma ni ko waaw waaw mu ni ma mën nag aw ma lu may def lu dul dem jàng wa samaay wa taarix te ne dama ci géej ne ñëpp a ngi topp ci sama gannaaw ne na ñëpp a ngi topp ci sama gannaaw ma ni wa samaay wa taarixi wa ma adraka ma taarixu najmu saaqibu in kullu nafsin lama alayha haafizun nee na genn wàllu nit ñi ni xaafisun nee na genn wàll ki ci des ni subhanallah subhanallah nee na ma ni lama alayha xaafisun nee na ñu ne xaafisun xaafisun ne ña ca des ni subhanallah subhanallah ne duut cuun ci sama gannaaw duut cuun ni ma fal yan suru nee na ba ñu jullee ba noppi ma woo ko mu ñëw ma ni ko waaye yow kenn du wax fal yan suru fal yan suri la ñuy wax nee na mu ni ma waaw yow boo jotee ci sama fal yan suru bi nee na ma ni ko wat naa ci yàlla ni bi ma ci laata jot sonn naa coono boo xam ni mënuma la ko nett wallaay ndeysaan